لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokk yi ma bokkal groupe soppe Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass, maa ngi leen di nuyu fu ngeen man di nekk di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi ma kàttanal may ma fekkee ak tal ba ma mën a dellu si waat ci ëttu xam-xam bu am solo bii, bëgg ànd ak yéen ci darsu bi ñu daan def ci talaata bu nekk ci fukki waxtu ci suba. seen mbokk Ibrahima Thiam la fii ci Medina Baye Niass. ñu ngi nekkoon ak yéen ci téeréeb Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Tabsirat bi tudd Rafaul Malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anaami. jotoon nañuy def ay dars, ñetti dars amoon na, ñu ngi ci ñeenteel bi tey. di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu kàttanal ñu ànd ceeg yéen àndin boo xam ne li ñuy wax dina leer ba ku dégg mën a dégg, ku déglu mën a dégg, ku dégg it mën a jëriñoo ci li nga dégg. yomb na yàlla, man na ko, yal nañu ko kàttanal, may ñu ko, ñu taxawee ko ci tàmbali bi ba ci jeexlu dars bi, lépp nekk wax ju leer ju fasaaxa ju nit mën a dégg. alhamdulillahi rabbil aalamiina. ñu tàmbalee dars bi ci ndokkeel leen ci tabaski gi ñu jógee, di leen balu àq, di leen baal àq, di ndokkeel suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass. di ñaan yàlla tabaraka wa taala yal nañu boole xéewal ak yiw, may ñu dund gu teey, dund gu yàgg lool ànd ak wér gu yaram. yàlla barkeel njaboot gi, barkeel yëngu yi ak dal yi, sàmm ñu, musal ñu ci bépp musiba ak balaa, musal ñu ci mbas bi lëmbe àddina bi, yal na ko fi yàlla jëlee nam gën a gaawee. képp ku mu dal yal na la yàlla wéral yaa rabbi ya allahu, kum dalagut yal na bu mu la dal, yal na fi jógee nam gën a gaawee, yal na fi jógee nam gën a gaawee, yal nañ ci mucc, suñu mbokk yépp mucc ci yaa rabbi ya allahu. nawet bi ñu nekk ndox manki lool, yal nañ am ndox mu doy sëkk, ndoxam jàmm ak salaam, ndox muy màggal gàncax, saxal ko, màggal ko, meññal ko ci kàttanal yàlla. yàlla may ñu ngóobeef gu rafet gu bari lool te barkeel ko, ñu muuroo ko ci jàmm ak salaam. tey ñu ngi continuer ci bunt bañ nekkoon te mooy bunt bu njëkk bi ci téere bi. bunt bi nag Cheikh Ibrahim di wane ne topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko roy, loolu dafa war ci bépp jullit. mu indil ñu ay xadis yoo xam ne buñ ko jàngatee danañ xam ne roy yonent bi ci ay jëfam ak ay waxam dafa war ci ab jullit. ñu commencé ci xadis boo xam ne Tabaraani moo ko solo, mu nekk xadis boo xam ne wéeruwaay bu dëgër la. ñu jëlee ko ci abi Shurayh al-Xuzaa'i, moom mu wax ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne am na bés yonent bi génn ci ñun ñëw teew ci barab ba ñu nekk,
fa qaala bi mu génnee fekk ñu fi ñu toog mu wax ak ñun li mu wax mooy lii alaysa tashhaduuna an laa ilaha illa allah ndax yéen ñii nekku leen di seede ne yàlla dong moom dong mooy yàlla moo eyoo jaamu ci dëgg jaamu ga di jëriñ doomu aadama ñàkk jaamu ga di lor nit ki ndax seedewu leen loolu ndax seedewu leen ne man mii di wax ak yéen ndawal yàlla laa yàlla moo ma yónni ci nit ñépp nag ndax seedewu leen loolu mbooloo ma yépp ànd tontu ne balla aha kay seede nañ ko de qaala mu wax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne inna haza alqur'ana mu ne xam leen ne alqur'an ji yàlla jox jibril mu indil ma ko may pour ma jàngal leen ko ñaari wàll la am benn wàll gi mu ngi ci loxob yàlla mu téye mu ngi mel ni buum yàlla téye ci benn cetu buum gi benn cet bi mu bàyyi leen ko ngeen war ci ngoy jàpp ci seeni loxo ba mu dëgër yéen ñépp nag mu ne fa tamassaku bihi kon jàpp leen ci buum googu xam ne benn wàll ga mu ngi ca loxob yàlla mu jàpp ba mu dëgër genn wàll gi mu bàyyi leen ko ngeen war ci jàpp leen ci ba mu dëgër mu ne bu ngeen ci jàppee lan taddiloo du ngeen réer mukk abadan walan tahlikoo te du ngeen xalaku gannaaw bu ma fi jógee bu ngeen jàppee ci alquran jooju du ngeen réer du ngeen alaku abadan kon loolu dañoo war a yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war a roy ci loolu mu santaane beneen xadis bi Bayhaqi mooy ko solo jëlee ko ci ibnu abbas mu ne jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne man tamassaka bi sunnati inda fasaadi ummati fa lahu ajru mi'ati shahidin mu ne heure boo xamee ne nit koo xam ne jàpp na ci sama sunna si ma indi man yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku ci jàpp heure bu sama xeet amee ñu yàqu ñoo xam ne teggi nañ seen tànk ci siraatal mustaqim awatuñ ci yoon wu jub bi ku jàpp ci sama sunna kerek bu boobaa da nga am yoolab dañuy fay téeméeri nit ñoo xam ne dee nañ ci shahid dañoo shahid bi ñuy génn àddina yool ba leen yàlla di fay téeméeri nit ci ñooñu boo jàppee ci sama sunna si heure boo xamee ne sama xeet am na ñu ci yàqu yow yàlla dana la jox yool bu toll ni bi muy jox téeméeri nit ñooñu kon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul pertement bu ñu jàllee ci ñetteeli xadis bi mu ne axrajal buxaari yu xadis boo xam ne buxaari yu moo ko génnee jëlee ko ci aabis bin rabia mu wax ne raaytu omar bn xataab radiallahu anhu mu ne gis naa de man omar saxaabi yu bi tudd omar bn xataab jàmbaaru fakk tëdd ja mu ne gis na ko yuqabilul xajara muy fóon doj wa dojoowu mooy wan mu ne mooy doju xajarul aswad bi nga xam ne moo nekk ci kaaba gi ca koñ ba wa yaqulu muy wax moom omar jamono ba muy fóon doj wi daf ko boole wax ne la xam naa ne annaka xajarun inni la alamu annaka xajarun mu ne man mii de xam naa ne yow doj wi doj dong nga aw xeer nga daal woo xam ne laa tadru wala tanfao mënoo lor kenn mënuloo jëriñ kenn walaw laa anni bu taxudu nag man omar mii raaytu rasulullahi damaa gis yonente bi aleyhi salaatu wasalaam mu lay fóon kon duma la fóon mukk kon saxaabi yi boobu loolu la wax mu ne gis na omar di fóon xajarul aswad bi mu koy fóon nag mu boole ko di ko wax na ko man mii xam naa ne doj nga woo xam ne xeer nga woo xam ne doo lor doo jëriñ wante bu ma gisutoon yonent bi di la fóon du ma la fóon waaye gis naa yonent bi di la fóon loolu moo tax ma lay fóon kon roy yonent bi moo tax mu def loolu moom Omar ibn al-Khattab
loolu mooy ñetteelu xadis bi ci dars bi ñeenteelu xadis bi ibnu xuzayma moo ko soloo jëlee ko ci Zayd ibnu Aslam mu wax ne raaytu ibnu Omar mu ne gis naa ibnu Omar yusalli maxluulan izaarahu muy julli yëkkati tubayam bañ koy bàyyi muy wàcc ci suuf mu ne fa saaltu mu laaj ko ne ko waaw lu tax nga sa tubay ji nga koy yëkkati lii ngay jëf lu tax nga koy jëf mu ne raaytu rasulallahi mu tontu ko na ko damaa gis yonent bi di ko def buy julli day yëkkati tubayam ba mu takk ko ba mu dëgër du ko bàyyi mu sëppee ci suuf di laal suuf si mu ne damaa gis yonent bi def ko moo tax ma koy def ma nit bu may julli kon ñu déggee ci ne jëf jooju moom mu ngi ko gisee ci yonent bi mu royee ko ci moom kon roy yonent bi ci lépp lu mu doon def moo ñu war ñun jullit ñi ci beneen xadis boo xam ne Ahmad moo ko nettali jëlee ko ci Mujahid mu ne qaala mu wax mu ne kunna nekkoon nañ ak ibnu Omar nekkoon nañoo ak moom ci benn barab rahimahullahu yal na ko yàlla yërëm mu ne dañoo nekkoon ci lan fii safarin di tukki dañoo àndoon di tukki fa mara bi makaanin mu ne mu romb ab palaas ba mu ko rombee mu dumóoyu ko nanguwut a xool palaas ba nanguwut fay jàdd fa su ila mu laaj ko ne ko waaw lu tax nga def loolu jëf ji lu tax nga def ko mu ne raaytu rasulallahi gis naa yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam def lu mel nii moo tax ma koy def heure bu ma fi jaaree def ko kon foofu ñu déggee ci ne xadis boobu ahmad nett li ñu jëlee ko ci mujahid kon ibnu omar jëf jooju mu jëf dafa gis yonent bi def ko mu royee ko ci moom moo tax heure bu fa jaaree ci place boobu rek def ko ci beneen xadis bazar moo ko nettali jëlee ko ci wéeruwaay bu dëgër boo xam ne amuñ ci sikk sàkka boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu omar radiallahu anhuma ngërmaane yàlla nekk ci moom ak baayam mu ne annahu kaana daf daan ñëw nekkoon na moom ibnu omar yaati shajaratan bayna makkata wal madina dafa am benn garab bu nekkoon ci diggante makka ak medina ci yoon wi dox ci diggante makka ak medina ibnu omar nag daf daan déplacé dem ba ca garab googa di ca kerlu mooy di ca féexlu toog ca keram ga biñ ko laajee mu soloo ne li tax mu koy def mu ne yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam daf ko daan def da daan déplacé dem ca ron garab googa kerlu ca keram ga loolu moo tax moom it muy def jëf ju mel noonu bu toogee ba jotam may ko rek mu dox ak ay tànkam dem ba ca ron garab ga kerlu ca ba doyal wàññeeku delluwaat ca palaasam biñ ko laajee lu tax mu koy def mu ne dafa gis yonent bi daan ko def loolu moo tax mu nettali ne moom noonu moo tax mu koy def kon nag xadis yi yëpp li muy tekki mooy saxaaba yi lépp lu yonent doon def ñu xam ko wala ñu gis ko wala ñu dégg ko dañ ko ci daan roy kooku nag li muy tekki mooy ne jullit li ko war mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci waxam ak jëfam te loolu mooy sunna moo lay yonent bi daan jëf santaane ñu jëf ko wala mu ko daan wax di santaane ñu jëf ko wala ñu jëf ko ci kanamam mu gis ko gërëm ko wéyal ko yii yëpp mooy sunna li ñu ci war nag en tant que jullit mooy ñu roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu Cheikh Ibrahima indil pour ci bunt bi di ñu war rek na roy yonent bi lu war la kon mbokk yi lii moo nekkoon darsu tey bi ñu tàmbalee ko gannaaw bi ñu jógee ci bërëg Tabaski bi di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp li ci nekk njuumte ak lënt mbokk yi ma bokkal groupe bi ñuy ay boromi xam-xam maa ngi leen di ñaan ñu jàpp ci leeral li lënt ci jubbanti li dëng ci wéral li wérul ci defar li nga xam ne njuumte la wala yàqu-yàqute la ci wax ji ndax xam-xam puso bu réer la
dañ koy jeex mag mat na ko for xale mën na ko for maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jégglu ñëpp di ñaan yàlla tabaraka wa taala ñu fekkee talaata bii di ñëw ak la ci gannaawam ànd ak tal ànd ak wér ànd ak kattan yomb na yàlla mën na ko sañ na ko yal nañu ko defal seen mbokk Ibrahima Thiam noonu ci Medina Baye Niass wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.